asalaamaaleykum gars yi vidéo tey bi dama leen di présenter 3 astuces ci seen whatsapp GB wala seen whatsapp delta wala seen whatsapp simple gars yi léegi egsi nañ ci 5000 abonnés ñi abonné gul maa ngi leen di ñaan ngeen abonné activer cloche bi partage vidéo bi ñi seetaan suñ ay vidéo ñi abonné gum ñoo ëpp fuuf que ñu abonné ñi abonné gum 67% lan ñi abonné 33% lan maa ngi leen di ñaan nag ngeen abonné ba pare activer cloche bi pare like vidéo bi lu am solo la chaîne bi bu leen fàtte di like vidéo bi loolu moo ñuy may doole pour YouTube gën di partage suñu ay vidéo ba ñeneen mën cee jot. bi mooy nan ngay jëlee message français def ko arabe wala anglais wala espagnol wala langue bu la neex boo ko bëggee def da ngay ñëw ci barre de recherche bi boo dikkee comme ça ñu tàppee merci beaucoup léegi merci beaucoup ñu bëgg koo def anglais boo bësee traduction da ngay def English gis ngeen. traduire na ko en anglais léegi ñu bëgg koo def arabe da ngeen di bësaat traduction bu baax première fois boo koy bës da nga koy bës nànk mu ñëw mais deuxième fois da nga koy bës bu baax après nga def ko arabe mooy bi ci kaw a kaw boo ko defee arabe gis ngeen def na ko arabe léegi ñu bëgg koo def espagnol da nga koy bësaat bu baax nga bës espagnol italien wala langue bu la neex mën nga koo def léegi tamit bu la neexee comme nga bind alhamdulilah nga bëgg koo def arabe comme ni alhamdulilah ñu bëgg koo def arabe dañuy bës bu baax def ko arabe gis ngeen day bind alhamdulilah en arabe mën nga traduire langue bu la neex gis nga am na plus de vingtaine de langues gis ngeen langue yu la neex am na langue russe gis ngeen buñ ko defee langue russe gis ngeen nii la koy bindee boo dee wax ak koo xam ne Russie la dëkk te xamoo li muy wax wala ngay wax ak koo xam Italie la dëkk te xamoo li muy wax ni ngi koy traduire. astuce bi mooy nan ngay grouper message yi nga liiragul yëpp ci benn place comme ça message yi nga liiragul yëpp nga dajale leen ci benn place nan nga koy defee da ngay ñëw ci barre de recherche bi boo ñëw ci barre de recherche nga bës non lu boo bësee non lu gis ngeen message yi ngeen liiragul yëpp ñu ngi nii message yu ngeen liiragul yëpp lay grouper ci benn place. deuxième astuce bi da ngay ñëw partie esthétique boo ñëwee partie esthétique nga bës genre crayon bi ci côté bi léegi boo ko bësee léegi désormais esthétique mën nga def audio pour boo dee jàllale message wala ngay message dara bëgg ñëpp jot ci léegi mën nga koo def ci esthétique whatsapp boo ko bëggee def da ngay bës micro bi fi ngay esthétique nii comme boo dee discuter comme ni mu mel noonu boo ko bësee def ci esthétique bi mais parfois boo ko bësee lii la indil léegi da ngay bës ok léegi boo bësee ok boo bëggee supprimer esthétique bi nga def léegi da ngay bës fi mu def genre mbalit ci côté bi léegi après ñu defaat beneen esthétique ñu defaat beneen audio boo bàyyee boo bëggee changer esthétique bi comme nga bëgg a changer couleur bi couleuru esthétique bi da ngay bës fi mu def pent nii ngeen mu changer couleur bi boo bëggee changer micro kii bi tamit esthétique audio bi ci boppam da ngay bës fi mu def a bi nii après ngeen def ko blanc wala ngeen def ko rouge après fii ngeen ñëw changer fi mu def nii genre peinture nii ci côté bi tamit ngeen def ko bleu gis ngeen changer na couleuru audio bi léegi boo ko bëggee dugal te bëggoo quelques personnes gis sa esthétique bi ngay dugal nga bëgg filtrer ñi koy gis comme nga bëgg tuuti personne gis esthétique bi maanaam 2 personnes wala 3 personnes wala 4 da ngay bës fi mu def esthétique nii boo ko bësee bi ci suuf a suuf bi ci kaw mooy sa ay contact comme ñëpp a koy gis sa contact yëpp a koy gis deuxième bi mooy mes contacts sauf samay contacts sauf quelques personnes troisième bi mooy ne partage qu'avec mooy da nga koy def koo xam ni ñoo xam ni ñooy gis sa ay esthétique comme troisième bi mooy comme ça boo dugalee esthétique bëgg quelques personnes rek ñoo koy gis da nga koy bës bu fekkee benn nit nga bëgg mu gis ko wala ñaar wala ñett wala ñeent mooy troisième bi boo paree nga bës terminé léegi boo bësee terminé après nga def retour léegi boo defee retour après fii ngay bës pour dugal ko ci sa esthétique whatsapp gars yi lii moo nekkoon vidéo bi bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte abonné activer cloche bi partage vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole tamit bul fàtte like vidéo bi lu am solo la ci chaîne bi dee leen di like vidéo bi lu am solo la ci chaîne bi mooy tax YouTube di gën a partage suñu ay vidéo kon gars bi beneen vidéo incha allah